asalaamaaleykum wa rahmatulah bokki kippaango jàngu wolof benn ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen seen mbokk la seen xarit soxna Xadijatu Caam ñu dikk ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ne moom la ñuy amal di fi dalal kenn ci ñun sëñ Seydina Alioune Bary nga xam ne nekk na koo xam ne kenn dootu ko aajar seen mu di ab bindkat nu mosoon ko fee dalal fan yële ci gannaaw ay bis ci ginnaaw mu doon ñu aajar kii téere boobu nga xamante ne mooy gën ji mbindeef tey nag mu dikkaat ak ñun beneen téere boo xamante ne mi ngi tudd dunduk saxaaba yi ñu di ko dalal di ko wax dalal jàmm bu fekkee sëñ Seydina yaa ngi ñuy dégg mun nga dugg nga aajar ñu sa bopp ko defee nu mën wéyal waxtaan wi ndem soob na yàlla. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام رضوان الله عليهم أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki kippaango jàng wolof benn ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jox ku nekk wàcc waayam soxna Xadijatu ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di jël nuyoo yeeg ziyaaraati di ko teg sa loxo ngir nga wasaaral ñu ko ci mbooleem ñu nekk ci barab bi di jaajëfal bu baax képp koo xam ne yàlla atte na sa limat nekk fii di wax ni seen ndongolu xeebu lool Seyid Alioune Bary moo fas yéene laayante biir ak yéen comme ni ko soxna Xadijat waxee kon soxna Xadijat ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la teewlu ci laaj yi incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw soxna Xadijat bu dee lu jëm ci wàllu mbind moom daanaka ba ñu dalee jàng ba commencé ràññeeku tuuti tàmbali xencu xam-xam lañ ko tàmbali di def waaye nag boobu ay xikaaya ak ay ahadis yoo xam ne dañ koy gam-gam la ak suñuy xalaat lañ daan bind waaye loolu ci arab lañ ko daan bind ci làkku arab lañ ko daan bind waaye bu dee lu jëm ci mbindum olof nag moom ñu ngi ko tàmbali 2019 jàpp 2020 ndax lu ëpp ci liñ daan bind ak xemmemteef biñ amoon ci bind ci arab la woon waaye ginnaaw ga lañ seetlu ni surtout si suñu mbaalu jokkoo yi maanaam réseaux sociaux yeeg yooyu suñu page yi lépp lu ñu publier ci arab lañ doon bind waaye dañuy sentir ni ñu koy comprendre ak réaction yi du bëri ci lañ daal ne kon te ñoo soppi li ñuy bind di ko def ci wolof par yàlla te ma xamante ak jëwrin alaaj jibi sëy moom it mu soññ ma ci lool ñama xam-xam bii ngeen di jàng mu yem seen biir yéen arabisants yi boo leen ko yàkkoon ci wolof dina nekk lu am solo lool ci laa tàmbali nag di bind ci wolof ba yàlla ak xëy na ñu am ci taxawaay biñ ci am tey donte ni ba léegi ay ndongo lañ nag def na lool sax par rapport ak kilifa yi kon mun nañ ne daal 2020 jàpp 2019 jàpp 2020 ba suñ jonn yàlla tey ci lañ tàmbali ci lañ nekk daal di bind na bi ba ci lañ bindee suñu téere bu njëkk boo xam ne mool nañ ko comme ni nga ko waxee ci ba ngay aajar léegi muy téere ngeen ji bindee mu ngi noonu waaw bokk na ci li tax ñuy bind tamit mooy dañuy faral di waxtaan ci yenn ndaje yi dañuy faral di def ay vidéo di ko dugal ci internet bi comme suñu page yeeg suñu compte ak suñu chaîne yi ñu gis ne tamit yenn saay li ngay waxtaan ci vidéo yi boo ci boolee di bind def ko ci ay téere dina nekk lu ëppati solo ndax yaakaar naa am na benn kilifa ci mel ni Sëñ Abdou Lahad yaakaar naa moo ko doon wax daan na wax ni téere mooy buum yi nga xam ne moom lañu yeewee xam-xam ñu jàpp ni nag bu ñu bindee dina nekk loo xam ne dina fi dëj li nga xam ne moom la ñuy jàng li nga xam ne bëgg nañ nit ñi jëriñ ci moo tax ñu am motivation boobu pour bind ñu ngi jégalu nag ci yenn baatu arabe ak français yi ñu ngi ciy tuub ndax su ko defee li ñuy bind dina mën a toog dina mën a def ba pare dañuy gis ni lu ëpp ci nit ñi jekkuñu arab rawatina fii ci réew mi Sénégal kon buñ bindee ci wolof dina leen jëriñ loolu daal bokk na ci li ñu xiir ngir ñu bind ba pare liggéeyal diine ji ci wet googu loolu bokk na ci li tax ñu sóobu ci wàllum bind macha allah soxna Khadija waaw téere bi de
téere la boo xam ne mën naa ne daf ñoo ñun suñu bopp daf ñuy soññ bu baax. loolu moo tax ñu am yéene bind ko ngir liñ fiy yëg ngir tasaare ko ak mbokk yi, ndax saxaaba yi xam leen farata la ndax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi taawu diine ji ànd ak moom ci saatul usra ci jamono yi mettee ñooñu wax dëgg yàlla yellul ci ab jullit ñu lay laaj kenn wala ñaar wala lenn ci seen dund nga koy réere. beneen ba ca topp yàlla moo leen tàgg ci alquran والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بني آية جهة ak لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة ak محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. aayaat yi ci yàlla wax ci ñoom ci alquran bari na lool. laa yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qaatal. lii yëpp di wane dayo bi nga xam ne am nañ ko ci diine ji, dayo bi nga xam ne suñu borom cërale na leen ko ci diine ji. moo tax ñu ne kon ginnaaw xam le nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam day yell ñi xamle sahabatul kiram. yaakaar naa suñu mag ñi ci loolu lañ ñu yar, suñu mag ñi yar nañu ci bëgg yonent bi ak bëgg saxaaba yi. ba tax na ñu ne léegi nag day yell ñu fexe ba dund saxaaba yi, ginnaaw ñu ngi dégg seeni tur, ñu fexe ba seen dund nañ daan dundee, nañ daan jëflanteeg seeni soxna, seeni njaboot, nañ daan jëflanteeg seen biir, nañ daan jëflanteeg yonent bi, nañ daan jëflanteeg ñeneen. moo tax téere bi da nga ciy fekk sax ay taabiin du saxaaba yi kese nga ciy fekk, waaye saxaaba yi ñu doon jëflanteeg seen taalibe yi nga xam ne ay taabiin lañ. taabiin bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne fekke wuñ jamono yonent bi. waaye saxaaba yi naka lañ doon attee, seen maandute, seen ragal yàlla, seen dëddug aduna, seen cofeel gi ñu amoon seen biir, seen yërëmante, ñu fexe loolu yëpp defuñ ko ci biir téere bi nga xam ne takkuñ ko rek ne saxaaba yi kese la, waaye lu ëpp ci saxaaba yi daal indi nañ lu baree bari seen dund ci biir téere bi. kon mun naa ne téere bi am na solo lool. beneen ba ca topp it mooy wax dëgg yàlla ñi nga xam ne jot nañ ko am ñu ngi ciy wax lu faw ko suñu njort, ñi nga xam ne jot nañ ko fàggu ba commencé ko yër ñu ngi ciy wax lu faw ko suñu njort, te loolu mu nekkaat mbégte moo xam ne amaat nañ ko. keroog rek maa ngi def téere bi man mi ko bind sax maa ngi ciy jëriñu. keroog maa ngi def benn vidéo ci Albadri ndeysaan am ay kàddu seede yi ma doon def ci moom, ma jékki-jékki am qissa bu ma bëggoon nettali. xam naa ne qissa bi Jaabir moo ko wax, waaye Jaabir ba mu koy wax kan la ci doon waxal turu kooku laa fàtte, mais téere bi ci boppam jarul may xool yeneen téere arab yi, mais téere bi nga xam ne moom laa bind muy dund saxaaba yi moom laa yóotu ma gis ni ma xool xët bi nga xam ne moom laa soxla, bunt bi nga xam ne li ma bëgg a waxtaane ci la nekk. ba ma ko xoolee ma fekk Jaabir mu ngi ci doon waxtaan ak Abdullah ibn Omar, mu ngi ci doon joxe ay tegtal ci Abdullah ibn Omar. ci saa si fi ma toog maa ngi sant yàlla ne man mi bind téere bi sax maa ngi wëlbatiku di fi jëriñu. kon loolu daal wax dëgg yàlla bokk na ci li nga xam ne marqué na ma lool ci téere bi. beneen ba ca topp mooy njëriñal xam dunduk saxaaba yi, ni ma ko waxee woon ci xam mbooru yenent bi, moom laay waxaat ci xam dund saxaaba yi. ndax bëri na loo xam ne tey ñu ngi koy attewa ci ñuy diine, bëri na ni ñuy jëflante, loolu yàlla mu ngi ko wàccee ci jamono saxaaba yi doon ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. beneen ba ca topp maa ngi koy wax ci benn vidéo, lépp lu ñu soxla jullit bi, lépp loo soxla ci wàllum aduna, ci doxinu aduna, ci zahir ak baatin, mu ngi ci sa biir diine. des na nga xam ko wala nga bañ koo xam. loolu laay faral di tooñee ñi nga xam ne ñooy wax ci développement personnel, mais jarul ngeen di liir yeneen téere, waaye mën ngeen liir l'islam, liir dund yenent bi, liir mbooru yenent bi, liir mbooru saxaaba yi ak gaañu baax ñi. boo leen ko xoolee di ngeen ci fekk lu baree bari loo xam ne mën ngeen ci jël tabax ci seen li ngeen bëgg a waxtaanee. saxaaba yi, ndax damay faral di wax ni ñun fekkee wuñ jamono yenent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye saxaaba yi ñoom fekkee nañ jamono yenent bi. léegi nag ñi nga xam ne fekkee nañ jamono yenent bi, ngal la buñ la waxee nii lañ daan royee yenent bi, di nga mën a joggi ci seen roy googu pour mën a roy yenent bi. beneen ba ci topp mooy yenent bi dañ ñu koo royloo. léegi nag comme que ñun duñ ay yenent yónni wuñ léegi buñ gisee ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak yenent bi daan roy yenent bi ci anam buñ ko daan royee, ñun tamit war nañ leen mën a roy. te jàpp naa buñ leen royee rek daal di jóg fabi hudaahu muqtadih, loolu la yàlla waxoon yenent bi ci yeneen yenent yi. ñun tamit loolu lañ yenent bi digal ci saxaaba yi. alaykum bi sunnati wa sunnati xulafaay ar-rashidin, yenent bi moo ko wax, maa ngi leen dénk sama sunna ak sunna sama xulafaa yi nga xam ne ñoom ñoo may wut, al-mahdiyyin tamassaku biha wa addu alayha bin nawajiz. ndigalug yenent bi la, moo tax kon war a topp saxaaba yi, war leen roy, jàpp naa ni farata la ci bépp jullit. ba tax na boo bëggee xam njëriñ yi nekk ci xam dunduk saxaaba yi, boo xoolee
ñi nga xam ne dañuy am na benn waa joo xam ne dafay gëstu ci wàllum tasawuf dafa bëgg tasawuf mu ne ma téere bi li ma ci gën a marqué mooy li ma doon jàng ci yenn téere tasawuf yi ndax moom ci français la ko doon jàng nee na dama gis dund googu noonu ma doon jàng ci mutasawwif yi dama ko gis ci saxaaba yi kon ma jàpp ni saxaaba yi ndeke ñu dëdd woon lañ lépp lu ñuy woowee tasawufu sunni tasawuf bi nga xam ne amul lenn luñ ci njar gis naa ni moom noonu la saxaaba yi doon dundee kon lii dafay wane boo gëstoo seen dund rek dèjà da lay motiver ba pare daf lay yokk iman daf lay yokk cawarte ci diine ji nga xam ne moom nga nekk njëriñ yi ci nekk daal bari na lool waaye xam naa ñu bañ a guddal rek ñu indi ci lii rek incha allah macha allah soxna Hadiza laaj nga laaj bu am solo maa ngi koy wax sax ci muqaddima téere bi lay taayu téere bi mooy préface bi maa ngi ciy wax ni xam nga bind ci yenent bi ci mbooru yenent bi wala ci mbooru saxaaba yi bind ci lu bees moom mën nañ ne mustahil la maanaam lu jomb la li nga mën rek mooy yeesal la fi nekkoon wala boog la sori woon nga fexe ba jegal ko ba tax na booy bind ci yenent wala ngay bind ci saxaaba yi foog nga am ci ay téere yooyu dellu te li ñuy wax masdar dafa baax ci lu mu mën a doon nit ki da nga war a am masdar delluwaay bi nga xam ne mooy source bi nga xam ne bu ñëpp dëppoo la rawatina ci delluwaay ahlu sunna lépp lay bind ci diine nga delluwaat ci li ngay yaxal ci diine nga yaxalee ko ci anam boobu ci téere yooyu ba tax na alquran mooy suñu delluwaay bu njëkk ndax bari na ci dundu saxaaba yi loo xam ne ay ayat alquran yi daf koo saxal ba tax na ba ñuy bind téere bi moo tax ci biir téere bi dañ ciy fekk ay ayat alquran ñu lay wax sababu nuzuli maanaam li taxoon ay wàcc ci yan barab la wàcce ci ñan la wàccee ndax xaasa la wala amma la loolu yëpp ñu ngi koy leeral ci biir téere bi ginnaaw alquranul karim dellu nañ ci benn téere bu ñuy wax kanzul amal fi sunanil aqwal wal afal téere bi ki ko bind di Alauddin Ali ibn Hisam al muttaqi al hindi moom ci waa Inde la bokk nga xam ne mu ngi gën a jamono ci 885 hijriya yem ak 1480 ci miladiya mu ngi génn àdduna 975 hijriya yem ak 1567 ci miladiya al muttaqi al hindi téereem boobu di Alauddin Ali ibn Hisam téere bu am solo la téere boo xam ne dafay jàngale lu bare bari ci anam bi nga xam ne noonu la saxaaba yi doon jaamoo yàlla muy delluwaay ci ay ahadis yoo xam ne lépp mu ngi bokk ci delluwaay ahlu sunna wal jamaa ginnaaw téere boobu dellu nañ ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax tabaqatul kubra ki ko taalif di Muhammad ibn Saad nga xam ne ci waa Baghdad la bokk nga xam ne mu ngi gën a jamono mu ngi gën a jamono 168 hijriya génn àdduna 230 tabaqatul kubra moom it téere bu am solo la boo xam ne lépp loo soxla ci dunduk saxaaba yi boo delloo ci téere boobu di nga ci fekk lu gànjaru lool loo xam ne dina la doy dellu nañ tamit ci safwatu safwa nga xam ne ibnul jawzi moo ko bind jamaluddin abul faraj abdurrahman ibn ali ibnul jawzi bokkoon ci taalibe ibnu taymiya yi yaakaar naa ñu bëri miin nañ tur boobu ibnul jawzi moom moo bind safwatu safwa muy téere bu am solo lool boo xam ne keroog ba ñuy bind dellu nañ ci ngir mën a yaxal li nga xam ne moom la ñuy bind ndax boo gisee delluwaay xaw a bëri nag dañoo delluwul ci benn téere rek xool benn xayaatu saxaaba rek xool li fa nekk defañ ko déedéet dafa am yi ñuy soxla ba pare dañuy segg yu wér ak yu wérul moo tax dellu nañ ci safatu safwa nga xam ne jamaluddin abul faraj abdurrahman ibn ali ibn al-jawzi moo ko bind mu ngi gën a jamono ci 510 yem ak 1116 ci miladiya mu ngi génn àdduna 597 yem ak 1201 ci miladiya ginnaaw téere ibnul jawzi boobu dellu nañ tamit ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax xilyatul awliya wa tabaqatul asfiya téere la bu am solo boo xam ne ku ñuy wax abu nuaym ahmad ibn abdullah ibn ahmad al isfahani moom moo ko bind moom tamit dellu nañ fa am lañ fa jëlee loo xam ne ci dunduk saxaaba yi la ñu indi ko ci téere bi moom mu ngi gën a jamono ci 336 mu ngi génn jamono 430 mu nekkoon nag muhaddis moom Abu Nuaym mi nekkoon muhaddis bu mag nekkoon siqa koo xam ne wax dëgg yàlla dañuy jëlay ahadisam di nangu waxtaanam xiliyatul awliya boobu tamit lañ fa jëlee bari na lool xiliyatul awliya wa tabaqatul asfiya bañ paree ci téere boobu dellu nañ ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax at targhib wa tarhib
targhib ak tarhib ku ko bind mooy Sharafuddin Abu Muhammad Zakiyuddin Abdul Azim ibn Abdul Qawi ibn Muhammad al Munziri moom it ci moom téeréem boobu di at-targhib wa tarhib nga xam ne bëri na luñ ci indi loo xam ne day yaxal dund saxaaba yi jëlee nañ ko ci téeréem boobu di moom mu ngi gane jamono ci 581 mu ngi génn jamono 656 bañ jógee foofu dellu nañ ci téere bii ñuy wax al istiab fi maarifatil ashab ki ko taalif di abu umar yusuf ibn abdullah ibn muhammad ibn abdil bar an-namari al andalusi nga xam ne moom ci ulama u mazhab imam malik ci la bokk mu bind téere bu am solo lool bu tudd al istiab fi maarifatil ashab moom it dellu nañ ci téereem boobu yaxal ci lu bëree bëri jëlee ko lu bëree bëri ci dund sahaaba yi indi ko ci téere bi ba ñu paree ci téere boobu tamit dellu nañ ci téere bi ñuy wax usdul ghaba fi maarifati sahaba téere bi tamit ki ko taalif di usdul ghaba fi maarifati sahaba ki ko taalif di Alauddin Abul Hasan Ali ibnu Muhammad ibn al Asir al Jazari ibn Asir moo gën a siiw moom mu ngi gën a jamono 555 mu ngi génn jamono 630 moom nag mbokk maanaam frère ibn al Asir la ñoom ñaar ñëpp dellu nañ ci seen téere yi moom it indi ci lu bëree bëri ci dundu sahaaba yi bañu paree ci téere boobu dellu nañ ci taarixu Dimashq ki ko bind di Abul Qasim Ali ibn al-Hasan ibn Hibbatillah ibn Abdullah al-Shafi'i al-ma'ruf bi ibn Asakir Abul Qasim mi ci ulama ñi nga xam ne ñoo nekk ci mazhab imam al-Shafi'i ci la bokk mu ngi bind benn téere bu tudd taarixu Dimashq al-Kabir moom téereem boobu dellu nañ fa jëlee fa lu bëree bëri indi ko ci téere bi moom mu ngi génn jamono 499 mu ngi génn jamono 571 mu nekkoon muhaddis nekkoon muarrix maanaam muhaddis la ku géeju woon la ci xam-xamu hadis waaye tamit ku géeju woon la ci wàllum taarix ci wàllum mboor téere bi nga xam ne am na luy tolloog 70 mujallad 70 volume la am téere bu mag la dellu nañ ci am lañ ca tànn indi ko ci téere bi nga xam ne mooy dunduk saxaaba yi lii lépp nag ñu ngi ko delluwaay yëpp ñu ngi ko bind ci xët yi mujj yi bokk ci téere dunduk saxaaba ku ci dellu ku am téere bi boo ci delloo di nga ci fekk delluwaay yi comme niñ ko waxee ni ci vocal yi xëy na lu ko gën a yaatu sax di nga ko fa fekk incha allah kon daal lii mooy suñuy maraaja yi nga xam ne ci lañ dellu ba mën a bind téere bi di dunduk saxaaba yi nga xam ne lépp luñ ci indi du nekk lu bees wala nga naan lii de maa ngi koy door a gis maanaam mën nga ci gis lu raar nag loo xam ne xëy na sa gëstu bu soriwul wala sa njàng bu yaatuwul wala boo joyul sa gëstu jëmale ko ci wet gi dina nekk looy door a gis waaye xamal ni lépp dañ koo indi dañ ko jëlee ci ay masdar beneen ba ci topp téere yi ma la limal yëpp nag beneen ba ca topp mooy téere yi ma la limal yëpp nekkul que ni dañoo dem ci téere rek liñ fa fekk ñu daal di koy jëli indi déedéet waaye dañoo segg dañuy tànn loo xam ne gis nañ asl bi loo xam ne isnaad bi wóolu nañ ko càmbar nañ ko ndax yàlla dogal na ilmu jarh wa ta'dil ilmu mustalahul hadis wala nga ne ilmul asar daanaka mën nañ ne mooy suñu domaine ci la ñuy yëngu moom ak taarix ba tax na loolu moo tax téere yi bëri ndax bëri na lañ fay fekk duñ ko indi ndax ñàkk ko wóolu waaye lépp lañ ca wóolu loo xam ne amal nañ ci ay delluwaay moom lañ la jëlal foofu indil la ko ci biir téere bi comme niñ ko defee woon ci Muhammad ngeen bi bindee kon lii daal mooy delluwaay yi nga xam ne ci lañ dellu ba mën a bind téere bi ci dundu saxaaba yi macha allah soxna Xadija téere bi de wax dëgg yàlla yokkoon nañ ci lu bëree bëri ndax damay faral di wax ni bind ak jàng ba noppi di jàngale ñoo xaw a yem daf mel ni da ngay muraaja da ngay takraaraat li nga xam ne moom nga jàngoon maanaam da nga koy bamtu te bëri na koo xam ne seetlu rek ki nga xam ne dafa jàng ba noppi dem nekk ci leneen di ci yëngu ak ki nga xam ne dafa jàng ba noppi wëlbatiku di jàngale toujours ki nga xam ne moo jàng ba noppi wëlbatiku di jàngale lam jàng mooy gën a toog bu dee mu ngi ciy bàyyi xel di sàmmonteeg la muy def ba tax na bind noonu la mel boo demee gëstu ndax tey booy gëstu di gëstu rek ni ñu koy faral di waxee comme ni ma koy faral di tooñee sama yenn ustaas yi da ngeen di gëstu lu bari te doo leen ko waxtaanee doo leen ci def vidéo doo leen ci def audio doo leen bind léegi li ngeen di gëstu day des ci yéen da ngeen di fees da ngeen di xëy rek explosé léegi nag bind dafa am lu muy dafa am lu muy génnee ci yow tey da ngay gëstu gis lu gànjaru gis lu am solo bu dee am nga xemmemteefu bind ci benn domaine bi ngay gëstu ci domaine boobu boo bindee day mel ni benn yaa ngi jàngaat waaye tamit li nga doon dajale di ko dëxëñ sa biir yaa ngi koy génnee boobu nga koy génnee dafa bari lu muy def ci yow ba tax na téere bi noonu la mel ci ñun téere yi ma bind yëpp souvent te muy Muhammad ngeen di bindeef bi ak téere bi ak yeneen yi nga xam ne maa ngi koy bind te noppeegul dama ciy sentir yokkute bu baax a baax
moo tax damay faral di wax ni man mi ko bind sax maa ci njëkk jàngaat moo tax sama jëwriñ Alaaji bi moom it loolu lay faral di wax naan man moom ndax moom it mooy jàpp ci wàllum toppaat gi yooyu danaan ci jamonoy toppaat gi daanaka ci laay jàng waaye du ma doyal foog mu génn bañ móol ko ma tiimaat ko di jàng kon wax dëgg yàlla yokku nañu lu baree bari te tamit wax dëgg yàlla bu ko nit ñi liiree ba noppi di la woo wala di la envoyé ay message ndeysaan di ci wax li nga xam ne moom lañ ciy yëg loolu tamit day benn daf lay soññ waaye tamit da nga ciy yëg ak cawarte da nga ciy yëg ak cant goo xam ne nekkul lu làmmiñ mën a tudd loolu tamit wax dëgg yàlla yokkute la beneen bi mooy mënoon nga ko bind ba noppi nit ñi jënd ko ne la lii ak lii wala lii ak lii ak lii wala mais toujours buñ ko liiree rek da nga ciy sentir loo xam ne daanaka ñoom sax da njëriñu liggéey li coono li daal da ngay gis ni réerul ndax ku nekk mu ngi lay naan lii la xaw ma woon lii nii na demee nii laa ko xamee téere bi moo tax ma xam ko grâce à téere bi moo tax ma xam lii ak lii loolu daf lay yokk ba tax na yokku tey daal ci bor bu ne lay jógee au delà des zahir bi damay faral di wax ni xaalis bi mooy liñ ci mujjee neex waaye nit ñi buñ jëriñi biñ ciy jëriñi rek loolu rek doy na yokkute laaj bi ci topp mooy lu waral may bind ci diine Soxna Xadija gis nga sànq maa ngi koy wax ñun dañoo nekk ay jullit am pas-pas te damay faral di wax ni jullit dafa am pas-pas bu ko war a defloo di ko bàyyiloo alquran mooy suñu dustuur ak sunna si yenente bi loolu nag dafa am gàllankoor du dox suñu diggante ak moom mooy bu dee ci waa réew mi lu ëpp jekkuñu làkk arab léegi nag ñu ne dinañ bind ci diine am na yeneen téere yoo xam ne mawdu bi maanaam thème bi ci leneen la woon waaye dama ne terrain wu diine ji xaw na def dafa vide ba léegi kon foog balaa maa bind ci beneen domaine wala di bind ci leneen naa continuer ci diine ji ba noppi ndax dama bëgg nit ñi ndax souvent da ngay dégg kuy wax ci diine loo xam ne da ngay sentir ni ñàkk xam la yenn saa nga gis ko firi alquran koo xam ne ñàkk jekku arab la yenn saa nga gis ko wax ci diine wala ubbee wala def ci diine loo xam ne ñàkk jekku arab moo ko yóbbee loolu léegi ñu ne pourquoi pas du ñu fexe ba lu jëm ci wàllum histoire ndax lu jëm ci wàllum fiqh am nañu ci bind ay téere mais dama gis ni lu jëm ci wàllum histoire ci wàllum diine maanaam mooy wàllum mboor dama seetlu bu dee ci téere wolof yi dafa xaw a mel ni lu xaw a vide doo ko pour nga gis ko dafa xaw a jafe ma ne dinaa bind joyal sama xalima jëmale ko ci diine waaye nag ci wàllum mboor lay doon ci wàllum histoire lay doon ci wolof ba pare dina wàññi li ñuy faral di dégg ci suñuy médias yi ak ci suñu internet bi ci ay wax ci histoire yoo xam ne yenn saa yi ndax nit ñi xàmmewuñ li wér ak lu wérul ay borom xam-xam lañ leen tuddee ñoo koy wax léegi nag wax dëgg yàlla combat la boo xam ne ñun dañoo ne foog ñu jeexal ci suñu dund mais bu ñu fexewul ba ñëpp xamit waaye ñi nga xam ne xam-xam ñor na leen moom dootuñu wax ay waxu daanukat wala di wax loo xam ne duñ ko amal ak lay beneen ba ca topp mooy diine dafa yaatu damay faral di wax ni jullit amul moment yu muy toll amul ci anam yi muy toll foo xam ne danaan fii moom keroog maa ngi koy wax ba may def benn analyse ci wàllum politique amul fooy toll ba naan damay simi sama mbubbum diine teg fii ba sóobu ci mbir mi ba génn ci ma solaa sama mbubbum diine dama gis ni diine amul fooy tàkkalikoog moom minal mahdi ilal lahdi la kon nag amul fenn fooy tàkkalikoog moom xale bi bu juddoo lañ koy defal ak lañ koy bu dee doomu jullit la bu dee sa doomu beneen diine la lañ koy defal yëpp day basé ci wàllum diine bu diirub dundam la muy dundee la muy nekkee lépp day basé ci wàllum diine bu génnee àdduna lañ koy defalaa tamit lépp day dellu ci wàllum diine ma ne kon diine dafa nekk mbir moo xam ne amul fu muy tàkkalikoo amul saa su muy tàkkalikoo ci dund doomu aadama bi léegi nag pourquoi kon lépp lu ñuy wax ak bind ak jëf ñu jëmale ko ci wàllum diine moo tax ñun même politique gis-gis biñ ci am du gis-gis boo xam ne mbirum naxante la mbirum jaayante xel mu rëy la rek yem foofu déedéet waaye xel mu rëy mais naxante bi yëpp dañ koy teg ci wàllum diine dañ koy teg ci dëgg man noonu laay gisee moo tax dama jàpp ni yàlla dafa wax ni maa farratnaa fil kitaab min shay ba pare loolu dafay waxuma la téere bi rek waaye dafay wund suñu dund loolu mooy ñun amul moment yi ñuy toll amul fu ñuy toll ci diine moo tax su ma gisee ku naan yéen ñiy jàng diine xaar leen lii du seen domaine wala nangam bi dama naan déedéet man d'accord ma ci loolu da ngay naan nit jàng diine te maîtriser wuñu domaine bii waa kay waaye am na ñuy jàng diine te maîtriser domaine boobu te lañ cay def diine dina leen gunge ñu mën ko cay def moo tax diine amul saa sooy toll ci sa dund foo xam ne dañuy naan diine na toog xaar comme que nag loolu amul kon lépp lu ñuy bind base bi diine lay doon tàmbali bi diine la digg bi diine la jeexintal bi diine la loolu daal bokk na ci li tax ñu bind ñu sawar joyal suñu xalima jëmale ko ci wàllum diine. waaw macha allah soxna Hadiza waaw lu tax ñu taamu bind ci làkk wolof boo seetee xam nga nit ku nekk da nga war a xool sa jamono lu méngoo ak moom
nga jël taassub muy asabiya par parloo nga tegee ko ne man boo seetee du ma wolof ab Haalpulaar la waa Fuuta Tooro la sama cosaan foofu la donte ni Ndakaaru laa juddoo fi laa yoroo fi laa màgge waaye dama gis ne réew mi wolof bokk na ci làkk woo xam ne mun nañu boole ci mbir yu baree bari moo tax moom la ñuy wax mooy suñu langue nationale ginnaaw français bi donte man moom lay jiital sa doog a teg français bi beneen bi it mooy segam ñun dañuy wax ni développement personnel mu ngi tàmbale ci consommer local te damay faral ni consommer local mu ngi tàmbalee ci saw làkk fexe ba dundal sa làkk ba tax na comme que ñu baree bari luy seen gàllankoor ci diine mooy ñàkk a jekku arab ñu ne kon dinañ bind ci wolof te it nag pël bi ak séeréer bi ak joolaa bi bu ñu dajee ci barab rawatina ci lieu public yi gis nga ci internet bi fépp ba làkk bi ñu utiliser mooy wolof léegi mu leer man tey su ma bindee ci pulaar dina am ñu ci jëriñu waaye su ma ko bindee ci wolof ci lay ëpp ñu ciy jëriñu ma ne kon naa jël wolof donte ni duma wolof ci wàllum deret wala ci wàllum cosaan waaye nag làkk bi yàlla may na ko dayo ak foo xam ne ci réew mi fii wax dëgg yàlla foo nag solo si rek weesu na ko ba ci sous région bi ndax Mauritanie suñu mbokk yi fa nekk barki démb rek am na ay téere yiñ fa yóbbu am na ay wolof yi fa nekk dañuy làkk wolof Gambie noonu ba ci yeneen kii léegi nag comme que fii réew mi wolof moo ñuy dajale ñun ñëpp bu ñu dajee dañuy bàyyi suñu làkk wolof kon nag naa ci bind su ko defee mu doon njëriñal xel yi am naa xalaat bind ci pulaar ndax mbokk yi ñu ngi ma ci soññ bu baax waaye dama ne yéene bi ma am mooy naa bind ci wolof ba pare mais bu dee ñett wala ñeenti téere yi nga xam ne fas yéene naa ko daanaka tàmbali naa ko bañ àgg ba noppi su ma paree mooy ñaari téere yi nga xam ne ñoo war a tegu ci ñaari téere yi génn su ma paree ma doog a jël sama xalima bind ci pulaar ci beneen mawdu a beneen thème waaye wolof daal jàpp naa ni daal ñun mooy suñu langue nationale loolu nag yenn saa yi di nga gis ñu ko bañ wolof yi tamit langue bi mu nekk làkk bi lu tax ñu ma ne mooy suñu làkk national bu ko yàlla dogalee tamit warul tax benn wolof di xeeb keneen ku dul wolof waaye tamit keneen ku dul wolof warul xeeb wolof waaye wolof yàlla may na ko ci réew mi loo xam ne dañ koy nangu mooy lan mooy làkk boo xam ne tey da ngay dem ba digg Fuuta séeréer bi ak joolaa bi buñ fa tajee ak wolof bi mais pourtant ñoom ñëpp dañuy bàyyi li ñuy làkk wolof fii Dakar noonu feneen ak feneen gis nga réew mi nu muy doxee Haalpulaar jiite na ko séeréer jiite na ko waaye teewul lépp lu ñuy wax français ak wolof si lañ koy wax kon loolu il faut ñu reconnaître ko moo tax ma ne kon nag du ma jël wàllum askan wala deret mais damay jiital xam-xam jiital intérêt général loolu moom ma gën a soññi may bind ci wolof ba pare gis naa ni wax dëgg yàlla gis naa ci ay résultats daal gis naa ci ay njëriñ moo tax ma taamu di bind ci làkk yi di ñaan yàlla gën ko jëmale kanam xanaa li ci ñambaas rek beneen biñ ci bëgg a toftal mooy téere bi nga xam ne taarixul islam ginnaaw yonent alayhi salaam lañ ko tuddee téere boo xam ne dafay wax xam nga comme que bind nañ ci dundu yonent bi jiitu muy gën a jamono ba ni mu gënee jamono ba ni mu génnee àdduna ñu indi dunduk saxaaba waaye dañuy bind beneen boo xam ne ci duwal yi lay wax maanaam 30 ans yi nga xam ne moom la xulafa ar-rashidin yi toog muy Ali yéen Aboubacar Omar Ousmane ak Seydina Ali xulafa ar-rashidin ba ñu wéyee am na dawlatul umawiya ñooñu nañ yoree nguur gi 90 ans dawlatul umawiya dañ ko indi ci téere boobu ginnaaw 30 ans wu xulafa ar-rashidin dinañ indi 90 ans wu dawlatul umawiya dinañ indi 542 ans abbasi yu ne yeeg idrisi yu ne yeeg fatimi yu ne murabiti nii ni islam ni saxaaba yi yan saxaaba ñoo jotoon ñëw Afrique wala boog yan taabi yi nan la islam duggee fii nan lañ tasaare islam jullit ñi islam demoon na ba Andalus Espagne nan la fa amee woon doole nan lañ fa ñàkkee woon doole bi dem na ba Toulouse France ñan lañ fa rey yan xeex moo fa am yooyu yëpp incha allah dañ ko defañ ci téere bi nga xam ne ñu ngi ci tàmbali nañ bind mi sax taarixul islam ginnaaw yonente alayhi salaam xam naa téere bu xaw a bëri ay xët lay doon waaye incha allah moom mooy doon continuité Muhammad ngeen ji mindeef su ko defee ku boole ñett téere yi moom Muhammad ngeen ji mindeef ak dunduk saxaaba yi ak taarixul islam ginnaaw yonente alayhi salaam nga xam ne moom lépp lu jëmati ci mboor islam amul lu la ci ump incha allah kon di ci sàkku ñaan bu baax xam naa loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko baaxee mbokk yi ñu ngi koy wax sax ci vidéo yi ak yenn plateau yi nga xam ne diñ ciy faral di dem incha allah kon daal lii yaakaar naa mooy li ñu bëggoon leeral ci fànn googu téere bi mën naa ne ku jokkoo ak man ci numéro bii di 77 394 15 21 di nga ko am bu dee yaa ngi fii ci Dakar boo demee ci librairie islamique bu nekk Kër Massar en face hôpital bi ci Sëñ Fallou am na téere yi ñu fa bàyyi boo fa demee tamit dina la ko jaay moom numéro am di 057 52 52 57 77 057 52 57 bu dee bitim réew nga nekk wala ci région yi amoon na Touba waaye ki ñu fa toogaloon jamono ji nekku fa
léegi nag ni ñuy faral def mooy am na ay allo Dakar yoo xam ne dañuy liggéeyandoo ak ñoom moo tax ko soxla rek bu ma contacter ci 77 394 15 21 dinaa la wax nooy def ba jot ci ñi nekk Europe tamit bu dee am nga sa GP mën nañu la ko fa joxal bu dee amoo GP ñun ñu xool GP yi nga xam ne xam nañ leen ñu jox leen ñu indil la téere bi xanaa li ma waxoon ci ngeen di bindee fi laay waxaat rek daanaka ñu nekk bitim réew moom man yenn saa yi ma tooñ gars yi waa réew mi fii man leen daa mel ni man waa bitim réew laay bindal wax dëgg yàlla ñoom ñoo ëpp li ñuy jënd France Italie Espagne États-Unis ñoo ëpp Siin sax am na ñetti téere yi fa demoon daaw ren jii tamit am na ñaari téere yi fa war a demaat daanaka ñu nekk bitim réew xaw ma dañ ñoo ëpp jot xaw ma daal waaye xaw ma dañ ñoo gën a bëgg xam-xam waaye ñoom daal wax dëgg yàlla mën naa ne li ñuy commande bëri na trop fan yi lay passé am na benn xaw ma yaakaar naa ñooñu genre daayira la ndax commande nañ ma 10 livres ma defar ñu jékki-jékki commande waale yeneen 10 ci ngeen ji mbindeef bi te souvent loolu moom bu nekkul kuy jaayaat ay daayira la mais après ba ma laajee ci la ma sama benn waaye ne xam naa ñu ngay wax loolu genre daayira la quoi dañ koy soxla kon wax dëgg yàlla waa bitim réew ñu ngi ciy jàpp bu baax te ñu ngi dundal téere bi foofu daal kon képp ku nekk fii ci réew mi daal boo jokkee ñun ci numéro yi ma joxe rek di nga jot ci téere bi fii réew mi nag am na ay jàmbaar lool am na ay jàmbaar ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañuy fàgg bu baax a baax ci livre yi am na sañu lay soññu bindaatal man leen def leen dànk rek léegi am beneen bi génn incha allah waaw macha allah soxna Khadija ñu ngi lay jaajëfal di la sant bu baax di la gërëm waaw waa wax wolof moom xanaa di leen jaajëfal rek ak di rafetlu seen liggéey wax dëgg yàlla ñu ngi dundal làkk bi ñu ngi koy tasaare te it nag loolu rek moo am solo ndax ba pare ñu ngi wàññi yaras bi maanaam complexe bi ñu ngi koy wàññi bu baax a baax ci côté ñi nga xam ne ci jaanib bi nga xam ne sama classe bi nga xam ne côté diine lañ jàng ak ñi nga xam ne sax ci côté français yeneen làkk yi lañ jàng ñu ngi wàññi complexe bi bu baax a baax ñu ngi dundal làkk yi te it nag Sénégal rek moo ci xaw a dellu ginnaaw waaye réew yi bëri boo seetee seeni borom xam-xam seeni téere seen xam-xam seen lépp ñu ngi koy fexe di ko joyal jëmale ko seeni làkk ndax lu mënta ñàkk la te dama koy faral di wax lu bare xam-xam ak làkk jotewuñ dara xam-xam ak làkk jotewuñ dara misaal yi ma ciy joxe rek mooy xoola wàllum médecine wàllum paj kenn du la ne làkk bii rek ngay jàng pour mën paj déedéet su boobaa kon yeneen réew yi nga xam ne jekkuñu làkk boobu kon ni ñuy def kon xam-xam la làkk la léegi nag làkk wu ne jumtukaay la outil la pour nga mën a liggéey xam-xam waaye nekkul jëmmi làkk bi mooy xam-xam déedéet ndax boo seetlu rek bu dee làkk kese nga jekku te xam-xam ba làkku ci làkk boobu amoo ko daanaka day làkkaa la ngay nekkee waaye doo feeñal njëriñ kon nag waa wax wolof ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di nuyu kilifa yi ci barab bi yëpp dañuy bañ a lim waaye ñañ ci xàmmee ak ñañ ci xàmmeewul wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi ko sumb te nekk ci wax dëgg yàlla liggéey daal am na solo man gis naa ne am na solo bu ñu demee ba yenn entreprise yi mag yeeg yenn kii yëpp di bind ci wolof ak yooyu kon ça veut dire que ni xam nañ ni làkk bi mu ngi commencé am doole waaw loolu ñi nga xam ne sax duñu ay wolof ñi nga xam ne sax duñu ay saa sénégalais sax xam nañ ci dara kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di la jaajëfal yow soxna Hadiza ci dalal gi ak laaj yi am solo yi ak taalikaat yi commentaire yi am solo yi di wax ni lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci jëmm ji xeebu ji doon wax la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Seydina nu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax ca kaw ca kanam rek yàlla na suñu borom li nga xamante ne séntu nga ko ci bind gi ngay bind yàlla na suñu borom defal la si lu kawe sa njort wax dëgg yàlla nu ngi sant bu baax a baax di wax ne téere yaa ngi noonu kon képp ku ko bëgg rek mën nga jokk sëñ Seydina wala nga dem librairie ba nga xamante ne ma nga Kër Massar librairie islamique di sant yàlla bu baax a baax ci waxtaan wi ñu amal tey mu may ñu nu tàmbali ba yeggale di wax ne lépp lu ci jag rek suñu borom la neex mu jagal ko lépp lu nga xamante ne jum naa si maa ngi siy tub bu baax a baax di jaajëfal képp nga xamante ne teewlu woon nga waxtaan wi di wax ne sëñ Seydina kon maa ngi lay bàyyeeg waa Kipango gi képp nga xamante ne am na laaj bu mu la bëgg laaj rek dem fab na yàlla di la jaajëfal bu baax a baax ci sa temps bi nga xamante ne jagleel nga nu ko di doon dikk ak noonu ci sa téere bi nga xamante ne mooy dunduk saxaaba yi waa kay jërë ngeen jëf ci teewlu bi